salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi topp ci Askan Wi TV dañu bëggoon a joxe sunu jàngat ci sortie bi nga xamee ne Antoine Diome def na ko ci li nga xamante si ne moo xewoon Wakaam ci ñi nga xam ne dañ doon dem Espagne te duggoon ci gaal gi sunu borom dogal nag ñu faatu ci géej gi bi nga xamee ne nag Antoine jël na fa kàddu dama jàpp ne dafa am façon communication boo xamante ne daf koy def te booba soxlawuñ ko moment yi muy communication wu tëkku maanaam di tëkku ñi nga xamee ne ñoom ñooy yóbbu xale yi Espagne bu dee mën nañ kaa waxee noonu maanaam borom gaal yi nga xamee ne ñoom ñooy yàpp nit ñi ngir ñu mën a dem Espagne mu ne ñooñu képp koo xamante ne jàpp nañ la ci la ca war ci ay daan ak yu ni mel danañ ko teg sa kaw nga xamee ne daal dafay mel ne daf leen a bëgg a tiital wala yooyu waaye yaakaar naa ne Antoine en tant que ministre de l'intérieur boo xamante si ne du at bii la nekk ministre de l'intérieur du at bii ci ministère de l'intérieur am la mbir mu mel ni njëkk a xewe waroon na xam ne mbirum tëkku mënut a tere gars yi di def li ñuy def kon communication wu tëkkuwaate bi jàpp naa ne baaxul surtout ci moment bii nii surtout nag lu ci mel ne problème mu gaal gii nga xamante si ne defe naa booy tëkku nit ci wàllum kaso am na lu ko gën a rëy muy faatu te ñiy dem ci gaal gi xam nañ ne yoonu Espagne bi balaa ñu fay yegg mën nañ cee faatu kon kooka soxlawul nga koy tëkku ndaxte faalewul kaso yi bu faalewoo ku faalewul de maanaam li ñu daan wax bi ñu nekkee xale kuy jàpp jaan doo faale jiit ku faalewul dugg ci gaal gi def ay fan ci ndox mi ngir yegg Espagne kooka faalewul dugg ci kaso kon moment yi ñu toll gouvernement bi communication bi mu soxla moo di ne naka la war a def ba ndaw yi nga xamante si ne ñoom ñooy jël gaal yi mën a am yaakaar ci seen kàddu yi nga xamante si ne moo ngi jóge ci ñoom moom ñu mën a am yaakaar ngir mën a toog ba bàyyi gaal gi ndaxte ñiy jël gaal gi di dem yaakaar képp moo tax ñuy dem bu yaakaar joojee nag boo leen joxee yaakaar ju ko ëpp wala ju tol ne yaakaar joojee ñu am ngir di dem mën naa am dootu ñu jël gaal gi di dem te communication jox nit ki yaakaar nag mënoo koo def ci ay tëkkuwaate loolu moo tax ma ne moment bi Antoine war na gën a xool communication am wàññi tëkku yi ndaxte tëkku yi amul njariñ tëkku yi bu fekkee ne koy def it nga jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy fayeeku booy yi di leen dugal ci gaal yi ñuy dem ñooña laataa nga leen di tëkku ñoom xam nañ exactement que ne loi bi day tere lii xam nañ ne buñ leen ci jàppee kaso xat mën na leen cee fekk mais terewul ñoo ngi koy def ka koy def nag di ci gañab xaalisam boo nekkee fee di ko tëkku it du teree mu koy def ndaxte ñooñu yàgg nañ cee jàpp ay nit pourtant di ci dugal ci kaso bi daaw ak daawati jéeg ba mu fi xewee am na ñoo xamante si ne jàpp nañ leen ñu doon yóbbu ay nit est-ce que tax na nit ñi bàyyi ko non bàyyiwuñ ko te duñ ko bàyyi te même boo jàppoon tey jii ñi nga xamante ne ñoo doon yóbbu boo yooyu borom gaal googu boo ko jàppoon nga dugal ko ci kaso bi tam te mbir mi nekk Sénégal nii jafe-jafe yii fi nekk nii ak yaakaar ba tas bii fi nekk jógewu fi du teree ëllëg ñeneen dinañ fayeekuwaat ay booy dugal leen ci gaal yi ngir ñi dem Espagne kon mbir mi nekkut ci mbirum tëkku yi maanaam jàpp ne loi yi ak force de l'ordre yi ñooy régler déedéet loi yi ak force de l'ordre yi mënuñoo régler li nga xamante si ne mooy gaal gi tuuti nañ ci lool li tax tuuti nañ ci moo di ne ku faalewul géej ki ngay dugg ci géej gi te faalewul géej gi kooku faalewul sëñ bi ay force de l'ordre loolu boo ko xamee nag da nga wàññi ay communication wu tëkku ñooñu lañ gën a soxla mooy communication boo xamante si ne dafa leen di wane ne man kat jox naa leen respect jox naa leen cër bu jaree sax nga saraxu leen ngir ñu toog loola mooy dawloo si maanaam communication bi nga war a def dafay doon communication boo xam si ne dafay dawloo seen yaram communication boo xam si ne dafay dugg seen xol communication boo xamante si ne dafay dalal seen xel waaye communication tiitalaate kii dajale xaalisam di dugg ci gaal gi faalewul ay communication tiitalaate surtout que ay tiitalaate yow ba nga yaakaar moo di ne
force de l'ordre yi maanaam danañ la jàpp. ñaareel ba loi maanaam danañ la dugal ci kaso bi ki pare pour dugg ci gaal gi nga xam si ne mën naa yegg mën naa bañ a yegg kooka nga naan ko danaa la tiitale ay kaso sëñ bi kuy jàpp jaan doo faale jiit ku faale wul géej gii nii ak musibaam ku ko faale wul wax dëgg yàlla du faale ay kaso kon force ñu xam ban communication lañ war a amee ci xale yi ngir ñu mën leen a dégg mais daal communication bi Antoine di def moom du communication bu baax te Antoine nag yàgg na ci lu mel noonu jàpp na ne léppam doole léppam force de l'ordre yi léppam loi moo koy régler alors que àdduna du lépp la force de l'ordre yi mën a régler du lépp la loi yi mën a régler déedéet am na loo xamante si ne loi daf koy war a régler sax nga jël loi teg ne andi laneen loo xamante si ne mooy gën a efficace que ay loi ndaxte am na yeneen yu gën a efficace waxtaan woo xamante si ne dafay jox nit ki yaakaar waxtaan woo xamante si ne dafay rusloo nit ki maanaam day tax nit ki am kersa ca lam doon def loola moo ëpp solo fuuf ab loi te pourtant loola mën nga koo régler ci déclaration mu dugg ci xolu nit ñi am ci kersa maanaam kii doon jël xale yi di yóbbu ca gaal ga daal di am kersa ca wax joojee nga wax te lépp tegu nag ci dal ak respect ndaxte bu dégul ci dal teguwul ci respect duñ la dégg li jiitu mooy nga wàcc sa bopp xam ne da nga leen a jiital képp mais gënoo leen ëppalee woo leen dara ci réew mi nga wan leen loolu bañ xam ne yow mii kat yaa ñoom yéen a yem ci réew mi nga door leen a wax la nga leen di wax mais nag su fekkee da ngaa bëgg a jël sa bopp yéegal ca kaw di jaay ay tëkku Sénégal bu doon tëkku moo koy arrêté surtout mbirum géej gi bu doon tëkku moo koy arrêté wu na ba yàgg ndaxte tëkku yi yàgg na ñuy jàpp ñuy dem ci gaal gi yàgg na ñoo jàpp ay nit sax ñoo xamante ne dañuy dem ba Espagne dugg ci gaal gi dem ba Espagne ñu yanwaat leen andi leen te pourtant du tere dañuy duggaat ci gaal gi demaat kon kooka xam nga ne faalewul ay tëkku kon communication wu tëkku bi communication wu dëgër boobu nañ ko wàññi gouvernement bi jàpp naa ne Macky Sall fii ba muy jeexal soxlaatul communication bu dëgër bu fekkente ne xam ne li mu bëgg laa wax de soxlawutul ab communication bu dëgër kon Antoine mi na changé communication bu ko mënta changé Macky Sall nga changé ko ndaxte façon communication bii muy def soxlaatuñ ko moment bii nii li des ci sa nguur gii nii surtout que moment bi nga xamante ne nawet bi tàmbaleete na inondation yi ñëwati nit ñi di danañ gën a dalati sa kaw communication buy dalal rek buy indil nit yi yaakaar loola moom nga soxla ngir nga mën a yeggale ci jàmm waaye communication wu tëkkuwaate Sénégalais yi maanaam la ñuy dund ba tax ñuy jël gaal gi loolaa gën a rëy ci ñoom fuuf sa tëkku booba ngay def ci loolu moo tax sa tëkku bi du doon dara ci ñoom loolu fokk Antoine xam ko wàññi tëkku bi amul njariñ kon dañuy ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu ci ndox mi sunu borom xaari leen àjjana tey di wax rek nañ fas yéene toog ci réew mi rek metti na moom réew mi moom wax dëgg yàlla metti na waaye yàlla baax na lépp mën na changer nañu toog rek di góorgóorlu tey am yaakaar ndaxte gannaaw yaakaar mooy yóbbu ñenn ñi ba tax ñuy jël gaal gi nañ am yaakaar ci réew mi tamit te gën a góorgóorlu rek toog xaar ndaxte mën na am lépp dana changé incha allah sunuy borom de may nañu ay xéewal yoo xamante ne réew mi war na cee mën a changé kon nag yàlla na yàlla jubal sunuy njiiti réew yàlla na leen yàlla dugal ak ragal yàlla ci ñoom ba lii nga xamante ne askan wi yëpp daf ko bokk ñu mën koo delloo ci askan wi yëpp ndaxte bu boobaa askan wi yëpp danañ ci gis seen bopp te bu boobaa gaal geeg yu ni mel dana fi jóg ñu ngi leen di sant bu baax mbokk yi jërë ngeen jëf.